ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Fall Diouf Ndiéne yéen ñëpp yéen a ko tax a ñëw sant nag saa bu ko kilifa defee da du bokk ak sant koo xam ne Abdou Sène rek moo jóg sant ci turam waaye bu kilifa santee noonu lay doone silsila di jokk di dem ba ci benn bànqaas boo xam ne nii bu dëgër lay doon soo gisee bu ñu nee Serigne Cheikh day demaat ba ci Serigne Cheikh Roqe Fall waaye day demit ba ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor sëñ Cheikh Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul noonu la cant di demee muy wax ne boroom ngërëm ku mu gërëm am nga ngërëm noonu la demee mel ni tey bu nu fi noon Serigne Modou Ndiaye dañuy demaat ba ci xalifa général u Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall moom nag li ko ñor lu baax lu ko ñor ak taalibe lu ko ñor mooy nit ku ne ci jub te lii ngeen nekk ak mbaaxaay la ak taalibe la ngir ngeen toog di ko def ci defin woo xam ne ay place ngeen di tànn di ko fa def moo xam ay pénc la wala ay dëkk la kon loolu itam bokk na ci loo xam ne ñu xam dëgg nag buñ koy def xasida moom dafa yemul ci ki koy jàng yemul ci ki ko mën a jàng waaye njariñ la day dem ba ci ki ko bëgg ak ki xool xasida bi ay suxure xat fuñ ko jànge aw kutibat wala jubbin ko aw nusira wala borom xool ilayha jëme ci xasida ba kon loolu moo tax fuñ koy defee kenn ku nekk sa njariñam ci biir kon loolu it bokk na ci njariñul xasida nga xam ne tey boo dee xool murit bu ne bu la ko waxee ak bu la ko waxul ni ñuy amee wëllëre ci nit ñi am ko ci waa kër sëñ Touba Xaadim Rasul mel ni tey boo nee Serigne Saalihu am ñooñ day nekk ci seen groupe ñu koy nooyi am ñooñ boo nee Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke Xaadim Rasul noonu ba ci Serigne Baaraam sëñ Touba ak Serigne Abdoulahat mi ñuy màggal le 12 pour ma jàllale lool mu gaaw le 12 avril lay doon fukki fan ak ñaar am na ñooñ bu ñee Serigne Abdoulahat noonu am nañ da nga ne Serigne Cheikh Fall Baye Góor noonu ngeen mel ci nit ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul di ñenn ci moom ba kuñ ci tudd kenn ku ne am koo xam ne yàlla moo jël ruuxam baransale ko ñu mu di ko bége te teruut mu sopp ñëpp loolu dal nañu bari ci xasida yi am na ñooñ ñu ngi naan wa kaana haqqan alayna nasrul muminina ñi naa tuhfatul mutadarin ñi naa muwaahibun naafi ñi naa taxsudu sixaar ak benn boo wax rek kenn ku nekk am na lu xasida boobu mel ci biir xolam taxoon na dégg naa ne taalibe yi mas na ñuy toog ci tànnee fi xasida yi ku ne day waxe noonu gànnaa ku ne ngay wax gi di sa xasida Sëriñ Abdoulahat Mbàkke ne bu ngeen tànnee ba noppi yéen gi ngeen ci xemme mut ngeen féetale ma ko kon dafa mel ni yëpp da leen a am lu mu leen tollul ba tax mu ne nanu fonkandoo yëpp kon nag su ngeen toogee fonk nanu xasida yi sëñ Cheikh miit ñëw nee na li ko tax a toog nii dina leen ko leeral ba ngeen dégg ko te du tey yàgg na ñu nodd liqaam di julli waa kër maam Cheikh Rafal nekk fa te julli ñu tey du tey yàgg na moo ko yoon wee tàmbaleendoo ni nit ñi nangoo ne jant bi dina fenk suba mbaa nga jàpp ne bu fenkee dina so nga jënt ne bu seyoo dina fenk noonu la ñu war a nangoo ne dafay jaadu ña yàlla jagleel ñu di jullikat dañuy taxaw di julli waa kër maam Cheikh Rafal toog te julli du seen wàll ba ca dëkkab Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bépp Baye Fall yaa nga fa waxtu julli jot ñu ne ca seen ab liggéey di liggéey sorne xasaayit kat kenn ku nekk déggoon na sëriñ bi ne su ngeen toogee ba ñu nodd na ngeen leen bàyyi bu ñu noddee ba julli bu noppi ngeen delluwaat ci seen sikkar loolu am na ca péncum Tuubaa nu fekkee ko ci barkeb sëriñ bi barkeb xasida yi sëriñ bi xolam sedd na guy sant na leen gërëm na leen ñaanal na leen waaye nag bu leen fàtte di ko ñaanal waaw ndax toog na de yéen ak may ñaanal yéeg naa ko moom wax na ko maa ngi leen di ñaanal waaye yéen ak may ñaanal
ku lay ñaanal nag toog ba ak ni yëg naa ne yéen a may ñaanal kon xam na kon nee na ngeen di ma ñaanal waaye man maa ngi leen di ñaanal ba ak mu ne yëg naa ne yéen a ngi may ñaanal kon loolu sëriñ bi wax nag waaye bi muy lamee ci ndogu yi nag ba dem te sëñ Cheikh Ndigal daa toog jóg ne ma Abdou neel sëñ Cheikh ak ñamu bàyyi gannaaw nee leen yokku naa nii ma yokkoo nag yàlla na ngeen ni yokkoo yàlla na ngeen ni yokkoo nag bàyyiwul kenn kon sëñ Cheikh it yàlla na ngeen yokku yéen ñëpp te seeni fan gudd yàlla defal leen barke waaw ubbi bunti wërsëg yi ba lépp lu waay bëgg ci kaw suuf mu am ko yàlla def jàmm ci adduna bi waaw kilifaay adduna yi yàlla defal leen jàmm kilifaay diine yàlla defal leen jàmm taalibe yi toog ci ñoom am jàmm fenn fu nekk jàmm am fa jàmm kate yaatu sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi teñ dalal ko Daaru Salaam jàmm la ñaan de ij al salaamatan taduumu yaa salaam li yawalin iyalla fi daari salaam waaw taduumu yaa salaam jàmm joo xam ne ju sax la yaa salaam te boo demee kat salaam dafa nekk loo xam ne ba tey alquran a ca wax salaamul muminul muayminul asisul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yushrikun wallahul xaaliqul baariul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim waaye wa ala llahi falyatawakkalul muminina rabbul mashriq wal maghrib fattakhidhu wakilan qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad seen mbokk seen xaritam seen bay fa taalibe Serigne Cheikh Fall Diouf Ndié moom Serigne Cheikh Roqe Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Wóor mu Cheikh Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullahi jërë ngeen jëf sant ngërëm ñeel leen kullu amin wa antum bil xayr atamaratal oxra insha allah